daraja la xam nga nit sax man ngaa ñaan bànneex wala noflaay wala yooyu waaye sonal ma kooko ñaan te muy borom jamono dina la ko may ba ma ko ñaanee néew ma ko soo ma ko mayee nag ma defal nangam dama caa añ nangam dama ko nag may mu ma liggéeyal la sëñ Saliou Touré nag sëñ Blaat moo ma booleeg moom ndax bi mu ñëwee Thiès di yëgale nit ñi sunu borom yàlla dogal mu jubale ñu jàpp naa ni bokk naa ca ñooña mbaa bëgg naa caa bokk li wan ni loolu wér na mooy sëñ Saliou dem ci saayir ba pare lii am te moom laata moo dem mbooloo mii ñuy wax diwaanu Masaalikul Jinaan daje na leen ñoom ñëpp ba ñu daje benn ngoon mu ni leen Mamadou mii retraité na ci administration waaye retraité wu ci sëñ Touba su ma sañoon xaw ma kenn de waaye moom mii de bu ma sañoon ngeen bàyyi ko ci seen kanam moom sëñ Saliou Touré loolu mujj wax ak mbooloo mi sëñ Saliou Touré nag diiru lam fi ne ay at dafa fatu ku la ni sëñ Saliou wax na nanga wala dara day wax lu ko neex man nag dama ni sëñ Saliou du ko ñuy dara jeewoo ku ñuy jariñoo la waaw ndax la mu daan wax ak mu daan ko ak yoon ba mu nu tegoon bu ñu ca tegoo lu nu bëgg dinañ ko am te mbooloo mi dañ yoon nekk ngeen ciw yoon ngeen tegu sëñ Saliou Mbène mii nag da di sëñ Saliou moo ko booleeg ñun ndax li mu xam fii nit sëñ Saliou Touré meññ na ko te xamu ko waaw ndax bi mu fi di fanaane ko yendu booba ñu bari xamuñu ko waaw ñun nag sëñ Saliou Touré lépp lu aw dàll sax bu ko bàyyi woon ñun dinañ ko dëgëral waaw sant nañu gërëm nañu ñu ngi ñaan sunu mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm ñoom itam di leen sant di leen gërëm di wax ni nanu ànd liggéey sëñ ndax sëñ Abdou Lahad dani liggéeyal naa sëñ Touba ba samay morom raw ma nee na nopp du ko dégg làmmiñ du ko maanaam nopp du ko dégg bët du ko gis nopp du ko dégg bët du ko gis li tax may sant nag ku la defal ba àddina bépp dégg ko war nga koo sant ba ñëpp xam ko kon sëñ Saliou Touré maa ngi koy sant bu wér di ko ñaanal ndax man mii de li ma waxee dañu woon képp ku taxaw ak man sa kër sëriñ kenn du la fa man waaw ñun ci loolu la ñu ne ngeen baal maaq damaa bett nag wax ji damaa bett. jërëjëf Baye waaye Baye maanaam koddaay bi nga xamante ne jox nañ la ko mu bawoo ci sëñ Saliou Touré ana yan yëg-yëg nga ci am loolu nag la ci tënk rek. yëg-yëg bi daal kaaraange xol bu sedd xel mu dal waaw yooyu daal boole naa ko ci xel mu dal waaw liggéeyukaay waaw fedd li la xasaay waaw jërëjëf waaw xam naa ne sëñ Saliou Touré naxuma waaw xam naa ne naxuma waaw jërëjëf Baye kon mbokk yi ñoo ko gisandoo li nga xamante ne amoon na fii boobu ba léegi ñu ànd ak yéen doon leen ko digtal xam naa li des si guddi gi rek dañ koy bàyyi ak ñi nga xamante ne ñoo yor programme bi ñoo wéyal ko fii ba fajar incha allahu rabbi di santaat bu mbooleem mbokki taalibe yi nga xamante ne wala képp koo xamante ne foo mënti nekk ci àdduna yaa ngi ñu doon topp ci seen bii di daayira Makarimal Akhlaq TV wala ci seen bii di Thiès Mouride wala seen bii di Maharif wala Nooru Daarayni mbooleem xeetu seen yooyu yëpp tey ñu àndandoo di ci liggéey bi nga xamante ne mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi ci màggal gu mag gii di màggalu Touba Pekum waaye tamit ci jëwrinu sëñ Mamadou Ba mi nga xamante ne moo jiite mbooleem Masaalikul Jinaan ñu ngi sant bu baax a baax di leen gërëm te di leen ñaanal ay ati ay màggal ay gudd fan ay wér ay xéewal ak ay tawféex